sëriñ bi yoon wi mu tànn mooy al iraada nag mooy safaanu karaaha. iraada li muy tekki mooy daf lay won lim yor nga xoolal sa bopp ba bëgg ñëw jël. moo tax murid bu ne yaa tënk sa bopp ci sëriñ bi kenn tënku la ci, yaa tënk sa bopp ndax iraada lay tekki. iraada mooy nga xoolal sa bopp ba nangam neex la nga dugg, loolu la tànn. iraada nag buñ ko waxee mooy yéene, niyya mooy alxasdu, mooy ak jublu. ñetti baat yépp benn. nit nag da dul jóg di yëngutu te amut lu ko tax di yëngutu. iraada murid nga, muritu lan loo bëgg, fokk am na loo bëgg, am na loo fas ci sa xol ba tax nga ñëw ngir ni da ngay topp si sëriñ bi. te xasdu boobu yi muy iraada bi, li nga fas ci sa xol doog a jóg, loolu yi képp moo ñor yàlla ci nit ki. li nga fas bi nga datan jóg moo ñor yàlla ci nit ki. innamal a'maalu binniyaati. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jëf yépp mi ngi takku ci la nga yéene ba ngay jóg. ñëw naa fii ci jumaa ji ngir di julli si, ndax fonkoon naa waxtu yi juróom daan fi julli si? waaw fonkoon naa ko, julli képp ma tax a jóg. loolu baax na, jàllal. kii lu ko tax a jóg, foofa dañu faa def ay climatiseurs yoo xam ne day sedd, tey koor gi tàngoor bi bëccëg bi day métti, mu ne ko naa dem jullee ji foofa ngir sedd bi nangam nag. waaye nit ku ne la ko tax a jóg mu fas ko ci xolam ba muy jóg, loolu yi mooy li ñor yàlla.